article 320 moom moo ko wax bu code de procédure pénale daf ne bu ñu demee ba nga xamante war nañ koo jugé waat au niveau de la cour d'appel jugement bi dafa war a déroulé wu comme exactement na nga xamante ne jugement première instance bi noonu la war a déroulé woo donc dañuy déroulé dans les mêmes conditions que bëri nu mu déroulé maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les parties ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon ci jugement bu njëkk ba dañoo war a teew juge bi également daal di déglu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk déglu argument yi xool élément de preuve yu nga xam ne moom la ñuy indi sur la base de cela mu apprécier parce que l'article 414 quand même du code de procédure pénale daf ne juge bi mënul fonder sa conviction que sur les preuves yi nga xamante ne dañ koo rapporter devant moom discuter ko devant moom ci loolu lay fonder sa conviction maintenant la difficulté majeure moo di def jugement dans les mêmes conditions que ni nañ ko defoon première instance ça va être très difficile ci contexte bi ñu nekk li ko waral mooy lan Adji Sarr bi nga xamante mooy Ndeye Jumbile ji nekkatul Sénégal voilà mi ngi extérieur te moom sa présence disons c'est obligatoire si texte yi c'est pas sa présence n'est pas obligatoire mais cas yu mel nii quand même sa présence dafa nekk lu nga xamante ne jàpp nañ ni teewaayam pour la manifestation de la vérité il faut que mu mën a am sinon ci lan ngay basé wu da ngay basé wu ci procès-verbaux d'enquête préliminaire li ngay basé wu moom mooy instruction bi nga xamante ne PV d'instruction bi nga xamante ne juge d'instruction bi def na ko li ngay basé wu mooy ordonnance de renvoi. jërëjëf mi ngi noonu Assane Mesere dégg nga li daaw domin wax moom Ndeye Khady nag buy sàkku ngir rek ñu attewaat boobule atte ñu tegoon ci kawam dafa bëgg nag ñu yëkkatiwaat procès boobule moom daaw domin nag nee na nag loolu du nekk lu yomb parce que il faut ñi teewoon ci procès bi yëpp mën a ñëwaat fi mu doon nii li difficulté bi nag mooy Adji Sarr moom nekkul ci biir réew ma nga bitim réew. waaw am na solo. Daouda Mine moom xam naa li mu wax ci ay article la ko teg ak ci xam-xam ak yooyu waaye man li nga xamante ni moom laa ci gis ak li ci sama xalaat mooy kii nga xamante ni mooy Ndeye Khady li ko daloon na yeneen jigéen ñu jàpp leen ñoom ñëpp dugal ci kaso bi mbir mi mujjee fii ku demee ni soxna Naadi xam nga ni demoon na ci kaso bi léegi député la fële ci Assemblée nationale ku demee ni kii nga xam ne mooy capitaine Touré ci liggéeyam la nekkoon léegi am na lu ñu ko dénk moom it ci liggéeyam la nekkoon am na ko dal maam ab problème la woon boo xamante ni amoon na muy mbirum politique nag bu dalee ci sa kaw sunu borom dem ba nga xamante ni mbirum politique ma la doonul politique jàggati na ko sànni ko sa àll ba léegi nag ñu jublu ci lu bees li ko war rek mooy mu ne tekk ñu xool ko moom ndax jigéen la ju am ngëm-ngëm jigéen la joo xamante ni jàpp nañ ni genn kàddu la am kooku jigéen nag nga wut foo ko dugal ci gouvernement bi mu liggéey yella na waaw kon na toogandi xaar après bu ñu amee fu ñu ko mën a dugal ñu dugal ko fa mu liggéey pour Sénégal ndax war naa mën a liggéey moom mi ngi liggéeyam de. waaw liggéeyu boppam lay liggéey ñii ñu yóbbu ci ensemble bi seen liggéeyu bopp lañ amoon te yóbbu nañ leen moo tax ma lay wax léegi nag kooku kon na xaarandi mën nañ koo jël dugal ko ci gouvernement bi mu liggéey mën naa nekk ndax am na ngëm-ngëm bi waaye li fi amoon bu fekkee ni ku demee ni Ousmane Sonko nee na man de liñ ma def bu dee sama yëfi bopp jéggale naa waaye mbiri réew mi moom dañ ciy taxaw muy loo xamante ni Sénégal gépp gis nañ li fi xewoon ak lim fi indi ak liñ ci kii ñépp ni tekk na ni tekk rek te xam ne moom kenn tëju ko kaso keroog Ndeye Khady bu fekkoon ni mbir mu tegu woon ci yoon la wërtoon a dellu këram keroog bañ ko daanee ndax keroog porte bi nga xamante ni fi lañ ko waroon a awale dugal ko kaso porte booba bañ demee pause sa porte booba lañ ko dugaloon bi ñuy diglu kenn sa porte booba lañ ko dugal bu ñu digloo kenn ba pare ñu ñëwaat ngir bañ ñu déggante bu fekkoon ni daan nañ ko te affaire politique amu ci wërtoon a dellu këram te pourtant bañ ko daanee daa dellu këram dañ ko daan ni ko tëj nañ la nangam ferme mu dugg otom ñibbi loolu rek daa doyoon sëkk. mais est-ce que ni mu nekkee woon jigéen wan lor tolloon. jigéen boo demee ci kaso bi da nga fa gis ngénte boo demee fa kaso bi da nga fa gis ab liir boo demee ci kaso bi da nga fa gis ku ñuy nàmpal kaso bi boo demee loo gis ci bitti rek am na ci biir kaso bi mais ndam la mu am moo ñu ne ko Ndeye Khady daan nañ la nangam ferme ci kaso bi
mu dugg taal otom dem ñibbi këram toog jàpp boppam loolu rek doy na sëkk ndam bu fekkoon ne lañ nekkoon dëgg la du ñibbiwaat këram loolu rek doy na pour man mais yeneen daal man pour man su ma doon moom a dossier boobu ni ko nit ñi suuree mam mu suur ko bis buñ ko woowaatee nag ni ko ndey xadikat la fi amoon dañ la see soxla mu dem wuy ji mais bu mu si waxaat du sa jëm na toog liggéeyam jàpp boppam buñ ne ko soxlawaat nañ la si nag mu ñëw taxaw ndax naka jekk dañ ko doon wax naan ko soxla nañ la si lii mu ñëw taxaw wax benn kàddoom bi mu am muy kàddu ngëm-ngëm mais jurut muy yëkkatiwaat yeneen dossier daal si man sama gis-gis joxal hélas Assane jërëjëf am na solo Alaaji Ndeye Khady